danga dëkk ku bari wax kaay ma jàngal la nooy xuloowee ci anglais bu dee kuy wax chaque jour bañ a noppi la ne ko stop talking you talk too much you talk too much li ngay wax dafa bari you talk too much you talk too much stop talking stop talking bàyyil wax bi bàyyil wax bi aw ma jotu wax aw ma jotu wax I don't have time to talk I don't have time to talk I don't have time to talk dama war a dem dama war a dem I have to go I have to go I have to go bàyyi ma bàyyi ma leave me alone leave me alone leave me alone leave me alone bàyyi ma liggéey bi yomb na the job is easy the job is easy the job is easy wax wolof yomb na wax wolof yomb na speaking Wolof is easy speaking Wolof is easy speaking Wolof is easy togg yomb na togg yomb na cooking is easy cooking is easy cooking is easy liggéey bi metti na liggéey bi metti na the job is difficult the job is difficult it is difficult the job is difficult jàng anglais metti na jàngi anglais metti na learning English is hard learning English is hard learning English is hard wala nga ne learning English is difficult learning English is difficult sama xarit bi njool na de my friend is tall my friend is tall my friend is tall sama xarit bi njool na tall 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 mooy njool ku njool moo tax yenn saa nga dégg ñu ne la what's your height what's your height sa height boo ko déggee maanaam day laajte ñaata nga njoolee wala ñaata nga gàttee so njool dafay nekk tall tall now boo bëggee wax danga gàtt dangay wax short I'm very short I'm very short short dama gàtt I'm short boo bëggee wax garab bi dafa gudd wala dafa gàtt the tree is short the tree is short garab bi dafa gàtt guddul it's not tall it's very short tall short gudd gàtt I have to go ak I got to go lan mooy différent bi ñoom ñaar amuñ différent même chose lay tekki lu ñuy tekki ñoom ñaar ñëpp day wax the importance or the urgency of you needing to go maanaam dem il faut nga dem il faut boobu la nekk il faut ma dem I have to go wala I got to go now benn moo ci nekk formal benn bi nekk ci informal so bu fekkee ne I have to go moom moo gën a formal moo gën a nekk loo xam ne dafa grammatically correct ci academic mën nga ko utiliser I have to go I got to go dafay nekk informal moom boo seetloo moo ngi jugee ci beneen phrase la jugee phrase buñ naan I have got to go I have got to go foofu lañ jël ñu ne ok nañ ko gàttal comme anglais moom day yàq rek mu ne nañ gàttal moo boobu ñu def ko I got to go am na ñu ko gën a bonal sax yenn saa nga dégg ñu nekk ci mbedd bi naan la I gotta go but again ek mooy anglais bu baax bi academically day nekk I have to go ci anglais est-ce que mën nga fekk góoru yàlla bu ne la mu toog nga ne ko you are beautiful no you cannot do that beautiful dafa am fuñ koy utiliser am fuñ ko dul utiliser bu dee góor ngay waxat bul jàkkaarloog moom ne ko danga beautiful you are beautiful we use the word beautiful
bu ñuy describe koo xam ne jigéen la it's a female a woman or things maanaam ay affaire yoo xam ne amul bakkan nekkul nit ci boobaa mën nga wax beautiful comme nga ne the house is beautiful the house is beautiful wala nga fekk ko jigéen na ko she is beautiful she is beautiful she is beautiful men góor mënoo koo wax you are beautiful now nekkul loi boo xam ne dañ koo bind fenn déedéet ndax beautiful lu rafet rek lay tekki rafet lay tekki mais preferably society moo dem ba nga xam ne góor boo ko waxee you are beautiful dafay offended day yaakaar ne yow danga ko manqué respect ndax góorum la mu nga naan ko danga rafet so instead of telling men you are beautiful you could tell them you are handsome you are handsome you look handsome you look handsome wala nga ne ko you look sharp comme ça nu mel rafet na wala nga ne ko you're looking good dude you are looking good you are looking good bàyyi leen di fekk góor toog ngeen naan ko you are beautiful okay danga dëkk ku bari wax kaa ma jàngal la nooy xuloowee ci anglais bu dee kuy wax chaque jour bañ a noppi la ne ko stop talking you talk too much li ngay wax dafa bari you talk too much stop talking bàyyil wax bi aw ma jotu wax I don't have time to talk I don't have time to talk dama war a dem I have to go bàyyi ma leave me alone bàyyi ma ci anglais est-ce que mën nga fekk góoru yàlla bu ne la mu toog nga ne ko you are beautiful no you cannot do that beautiful dafa am fuñ koy utiliser am fuñ ko dul utiliser bu dee góor ngay waxat bul jàkkaarloog moom ne ko danga beautiful you are beautiful we use the word beautiful bu ñuy describe koo xam ne jigéen la it's a female a woman or things maanaam ay affaire yoo xam ne amul bakkan nekkul nit ci boobaa mën nga wax beautiful comme nga ne the house is beautiful wala nga fekk ko jigéen na ko she is beautiful men góor mënoo koo wax you are beautiful now nekkul loi boo xam ne dañ koo bind fenn déedéet ndax beautiful lu rafet rek lay tekki mais preferably society moo dem ba nga xam ne góor boo ko waxee you are beautiful dafay offended day yaakaar ne yow danga ko manqué respect ndax góorum la mu nga naan ko danga rafet so instead of telling men you are beautiful you could tell them you are handsome you look handsome wala nga ne ko you look sharp comme ça nu mel rafet na wala nga ne ko you're looking good dude you are looking good bàyyi leen di fekk góor toog ngeen naan ko you are beautiful okay I have to go ak I got to go lan mooy différent bi ñoom ñaar amuñ différent même chose lay tekki lu ñuy tekki ñoom ñaar ñëpp day wax the importance or the urgency of you needing to go maanaam dem il faut nga dem il faut boobu la nekk il faut ma dem I have to go wala I got to go now benn moo ci nekk formal benn bi nekk ci informal so bu fekkee ne I have to go moom moo gën a formal moo gën a nekk loo xam ne dafa grammatically correct ci academic mën nga ko utiliser I have to go I got to go dafay nekk informal moom boo seetloo moo ngi jugee ci beneen phrase la jugee phrase buñ naan I have got to go foofu lañ jël ñu ne ok nañ ko gàttal comme angale moom day yàq rek mu ne nañ gàttal moo boobu ñu def ko I got to go am na ñu ko gën a bonal sax yenn saa nga dégg ñuy nekk ci mbedd bi naan la I gotta go
I gotta go. I gotta go. But again, ek mooy anglais bu baax bi academically day nekk I have to go. I have to go.